ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yow mi nu jot te abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu boo abonné mooy waral vidéo buñ dugal nga mën cee teel a jot. vidéo bii ñuy def nag ñoo ngi koy jëmee ci xasida gu tedd gu sell gii. xasida googu mooy Sindiidi. yallaahu bil mustafa Sindiidi yallaahu wa bi xalilika ibrahima yallaahu. xasida ak Sindiidi nag bokk na ci xasida yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jëkk a way. am na sax ñu wax ne moom la njëkk a way ndax bi mu koy taalif day soog a toll ci mukallaf booba yoonu murid sosoogul. xasida gi bi ko sëriñ bi taalif booba ay atam néew na lool ni ko sëriñ Basiiru waxee ci Minanul Baaxil Xadiim. xasida ak Sindiidi sëñ baa ngi ko taalif ci njëlbeenug biñ koy togg jëf te mooy mukallaf mu wax ci xalimaam yëg-yëgam ak cofeel gi nga xam ne moo koy xëcc. mi ngi ko way ci ginnaaw làquk soxna jaariyatullah te ñaan yi nga xam ne mi ngi ko koy ñaanal ci biir xasida gi moo koy firndeel. xasida gi sëriñ bi mi ngi ko def ci bahru basiit. jamono yooyu sëñ bi mi ngi naaweel ci maamam soxna astawaalo. Sindiidi nag wax nañ ne sëñ bi way na ko ay yoon waaye dinaa ci indi ñett. sëriñ bi way na ko ci yallaahu bil mustafal mahjubi yallaahu way na ko ci yallaahu inni ilaykal yawma yallaahu way na ko itam ci biñ gën a miin te mooy yallaahu bil mustafa Sindiidi yallaahu. lu waral sëñ bi way xasida ak Sindiidi maam astawaalo moo ko joxoon sëñ bi ci beneen version nga xam ne booba tuddul woon Sindiidi mi ngi tuddoon Duhaa u Sayfi. ginnaaw bi la ko sëriñ bi defaraat yokk ci yim ci yokku ñaanal ci soxna jaariyatullahi ba noppi mu wax ne maa ngi lay ñaan yow sunu boroom sama wayjuru jigéen wii bu ko teg mukk lum artanul yaakaar ji mu am ci yow itam yàlla bum tas. laa taxtabirha bima laysat bi xaadiratin wala tuxayib rajaha fiika yallaahu. bayit woowu moo ngi ci ñaanal wayjuram wu jigéen. mu joxaat ko soxna astawaalo. wax nañu ne soxna astawaalo dafa mujj bàyyi Duhaa u Sayfi daal di jël Sindiidi bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi jox. kon Sindiidi ci njëlbeenu sëriñ bi la. moom Sindiidi wax nañu ne sëriñ bi mas naa dégg ku koy jàng. bi sëriñ bi déggee kiy jàng Sindiidi mu ne ko yaa ngi mel ne kuy nettali mag jooy ya mu daan jooy ba mu nekkee gone. xasiida gi nag am na ay jagle yi bokk na ci xasiida ak ñaan la ak muslu ak di tawasulu ci yonente yi ak ci malaayika yi ak ci téere yi nga xam ne moom la yàlla wàccee ci yonente yi ak boroom ñeenti ngir yi ak lenn ci gaay yu baax ya fi nekkoon. waaye tur gaay yu baax yooyu nag bi nga koy yeesal la ko ci boole. tur yonente yi Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, Ibrahima Khalilullah, Muusa Kalimullah, Saalihu, Xudar, Soaybu, Ismail, Suleymaan, Nuux, Yunus, Yaasa, Zakariya, Yahya, Hud, Harun, Yusuf, Ilyas, Adama, Daawud, Zulkifli, Xiisa, Lut, Yusuf ak Isaaq. ba tey ci jagle xasida gi mu def tawassul ci malaayika yi Jibril, Mikail, Israfil, Hasrail, xulafaawu rasidun, Seydina Abubakar, Seydina Omar, Seydina Usmaan, Seydina Ali, borom ngiri Malik, Safi, Abu Hanifa, Ahmad ibnu Hanbal. def na itam tawassul ci aliwa suñ borom ji ak ci xalimaam nga aras ak kursi yu. def na itam tawassul ci téere yi nag téeméer ak ñeent la waaye alquran ñeent yi la ci gën a fesal. alquran, tawraat, injil, zabur. noonu itam la xasida gi amee ay njariñ lool. bokk na ci ay njariñam képp ku koy jàng suñ boroom dana la aar ci musiba ak balaa ak lépp luy lore. ku koy jàng di nga mucc ci ayu làmmiñ ak bët. ku koy jàng dina tax am jàmm fa nga nekk. ku koy jàng yàlla dina la defal ak ubbiku ci lépp lu dugg. ku koy jàng yàlla dina la yombalal lu jafe woon ci yow. ku koy jàng di nga gudd fan. ku koy jàng di nga mucc ci say noon. ku koy jàng dina far say bàkkaar. ku koy jàng te bëgg soxna wala borom kër dina ko yombalal. ku koy jàng di nga am wàccuwaayu kawe ci nit ñi. lii moo nekkoon vidéo bi ñoo ngeen di jaajëfal bu baax di sàkku ku abonné ko nga daal di abonné wu ngir vidéo yi ñëw. jërë ngeen jëf.